gars yi ñëw ku si mel ni Siteu ànd dañ ko yóbbul sama avance bu delloo te sama morom la sama naataangoo la làmb ju neex la woon ku si mel ni Baye Ba Ndiaye keneen ak keneen si moom la yàqoo quoi waaw si ñoom la yàqoo du yàqoo si man waaw ku si mel ni ay fëgg la bu ngor gars yi koo si yóbbul avance bi mu delloo yooyu yëpp yóbbu nañ ko yóbbu nañ ko te ñun ay ndaw lañ quoi ñun làmb rek lañu am bu ñu bëréewu la yuy sëbee dañuy dund leneen ak leneen xam nga waaw ñun xëy ñu gootuñu ñun làmb mooy suñuy métier moom lañ yaakaar Fallou Fall moom ñun suñu dere na boo xoolee fii la dëkk dañ koy ñaanal dañ koy ñaanal quoi ndax luñ ko jëm noonu 5 ans nga tëdd ko gisoo papa gisoo yaay gisoo xarit gisoo mbokk xam nga bala boo leen gisee yow mën a su waaji dañ laa seet si xam nga bëgg laa tëjaat beneen 10 ans bëgg laa tëjaat beneen 10 ans loolu laa metti waaw dinaan nag nguur gu bees mi na si jóg jaarukaay yooyu dafay bëri si réew mi Albarka Kairé surtout waaw surtout kooku na ko dañ ko xaw a fàtte quoi kooku na ko làmb bàyyi xel làmb bàyyiwaguñ ko xel ba léegi xam nga dañ koo fàtte te fàtte boobu noonu làmb ñoo jugoogul te kaw Lac de Guiers dañ ko taxaw ba mu génn Lac de Guiers dañ koo taxaw ba mu génn keneen ak keneen si mbëri ay mbëri mag da leen a taxaw ci ay genre peleñaay te ñëpp am licence génn leen te ñëpp am licence lu mbër bu mag bi dagg lu roi bi dagg si licence ñun loolu lañ dagg jërë ngeen jëf mbokk internet yi topp seen bi di Xelmu Sell TV ñi leen di bigee bu baax di leen ziara tey ñu ngi fii ci Malika ci seet si benn champion bu mag kenn dootu ko présenté muy Aliou Fat Fat nga xam ni macha allah gis ngeen performance yi mu def ci arène bi ginnaaw bi mu duggee ci làmb ji ba léegi saa yu bëree amateur yëpp kontaan depuis nag bi mu daanee macha allah caatu ngéwal boobu ba léegi gisaatuñ ko ci arène bi moo tax tey ñu Xelmu Sell TV ñëw ci émission jotaayu làmb ji sàmb rek ngeen ci doon àndal mais tey xam naa daa xaw a bougé ñuy jàkkaarloo nag ponkal sa champion bu mag bi di Aliou Fat Fat champion ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar waaw maa lay fay Codé gannaaw ba ñu sant yàlla julli si yàlla bi sant si ñaari waajur di sant Sénégal di sant ñu caabi féetee ginnaaw waaw di sant tamit ñi nga xam ne ñoo tëdd si lalu hôpitaux yi di leen ñaanal bu baax a baax di jóg ak jàmm di ñaanal Sénégal laal di ñaanal tamit ñi nga xam ne moo di diaspora bi waaw di nuyu ñëpp di la jox sa wàccuwaay ok ginnaaw Aliou bi nga jugee si combat diggante caatu ngéwal ak caatu ngéwal la yaakaar caatu ngéwal waaw am ci ndam lu rëy jël boo xam ni kenn dootu ko lam daay macha allah depuis boobu dañ la gisul ba léegi Aliou ci lan la rek waaw maa ngi si lu ma war a nekk booba léegi rek maa ngi si entraînement yi di ànd ak samay mbokk comme li ñu fekkee nii comme maa ko way gars yi ñoom jëm zoo ñoom pulum waaw yëgal buur ak ñoom pulum ak nëpp mi nga xam ne waay la ak jëm zoo mi ngi ñoom booba léegi ñoo ngi si li ñu war a nekk si entraînement yi xam nga toog si tànk yi daal di daat fanaanal di xaar làmb ñëw mais Aliou dafa mel dafa am problème adversaire waaw problème adversaire moo ñu xaw a tëree bëree nag boo xoolee nag gars yi samay morom ñu ma war a jël dëgg booba léegi ko yóbbul avance bi mu delloo ko quoi te làmb comme ñaan waaw xam nga gars yi ba ma boo toogee di si ba seen tour sax mooy loolu mais ku si mel ni xam nga gars yi ñëw ku si mel ni Siteu ànd dañ ko yóbbul sama avance bu delloo ko te sama morom la sama naataangoo la làmb ju neex la woon ku si mel ni Baye Ba Ndiaye keneen ak keneen si moom la yàqoo quoi waaw si ñoom la yàqoo du yàqoo si man waaw ku si mel ni ay fëgg la bu ngor gars yi koo si yóbbul avance bi mu delloo yooyu yëpp yóbbu nañ ko yóbbu nañ ko te ñun ay ndaw lañ quoi ñun làmb rek lañu am bu ñu bëréewu la yuy sëbee dañuy dund leneen ak leneen xam nga waaw ñun xëy ñu gootuñu ñun làmb mooy suñuy métier moom lañ yaakaar xam nga moo tax ñun gars yi dañoo war a jël jàmbaar yi dañoo war a jël te ñoom xam nga ñu dañoo nangu dañ leen a nangul seen jàmbaar quoi ndax ñoom dañoo woote ñoom ne ñoom seen jëm bopp ne ay jàmbaar lañ waaw xam nga moo tax ñu nangul leen seen jàmbaar boobu nag xam nga nangu woon nañ ko wante dañ koy mujj jël teewee ko nee ndax dootuñ ko nangooti xamal ndax jàmbaar boo koy woote da ngay say morom nag dañ leen a nangul seen ay jàmbaar yaa may dégg kon su ma la déggee daa mel ne lobby bi am ci làmb ji muy teggi bi wala gars yi teggi bi mooy sant bi la ñu war a bàyyi quoi ñun ay morom lañ ñun làmb rek lañ yaakaar dañoo war a jël xam nga fii ko am sa kër baay ngay yóbbu nañ lekk avance bi yóbbu ko seen kër baay moo gën waaw loolu te bañ a xalaat làmb amul xalaat ñàkk la rek nañ lekk avance bi ñu bëree waaw mais Albourakh comme moom mooy monté combat yu bare waaw ndax yaa ak ñoom am ngeen contact waaw Albourakh bëgg nañ sama combat
waaw wante adversaire bi ni ñu tudd tur ñu dem nañ seeti ko. moom bu seetaanee émission bi dina xam ne carrément émission bi nii mooy loolu. dañ la contacter dem contacter ko moom. contacter nag man ci moom la desee ba léegi. mais mënuñu xam kan la. waaw ci moom la desee ba ki maam Thierno ci moom la desee. dañu wax turam rek ñoo xam kan la bu seetaanee interview bi ñuy tudd tur bi da boo ko tuddee dañuy yaakaar xam rek. da nga koo jugal ak yooyu noonu di ko may ay bës ak yooyu xam nga am dégg. te ñun ay morom lañ dañoo war a bëree. bàcci alxuraan. ok mais des fois comme yéen comme ñu mel ni yow champion yu mel ni yow dañu am problème adversaire. waaw mais souvent dañuy dégg même bu combat dóor amut. am na ay mbapat ci yéen ci mbapat ngeen doore. waaw dëgg souvent dañuy gis ku mel ni Jacob. waaw wala ñoom ordinateur wala ñu mel noonu. même bu ñu amul combat dóor ñoom bu ñu déggee mbapat dañuy dem mais ndax yow ci côté mbapat yi tamit ba léegi yaa ngi ciy yënguwaale wala. bëri waaw ñun dañoo doon dugg àll ba di dem compétir di def lépp. waaw di compétir di jaayante. bu ñu amee weccet ñu indi bu ñu. ba léegi nii gëm yàlla. ba léegi nii waaye instant yii dañoo tegg suñu tànk nag quoi dañoo tegg suñu tànk. waaw si wëratuñ ko bu baax waaye instant yii nii xam nga waaye boo moytuwul fa lañ jëmaat ndax ñun instant yii li ñuy dund nii dafa metti. xam nga te ñun ay ndaw lañ dañoo yaakaar si làmb ñun amuñu leneen du dul làmb. ñu si làmb la ñuy xamee. ñu amee dégg ñun bu ñu bëreewul ñun fi ñuy jëlee xaalis. ku lay jàppale mënoo xëy chaque jour di ko woo naan ko jox ma bu yàggee xam nga. mais bu la ko waxul sax mu jëwee la ko. waaw te ñun loolu dañ cee sonn. ñun mën nañoo def comme na gën a di def ni di gën si town bi. xam nga ëpp ñu doole ëpp ñu fit ëpp ñu lépp. ñuy wàcc ci terrain bi di def naka su dul noonu wante defuñu ko. ñun làmb moo ñu changé. kon bu ñu nekkee si làmb nag na suñu ay morom nañ ñu jël ñu bëree. ndax ñun làmb lañu am. yaa may dégg. xam nga làmb dafa metti quoi ñun ay ndaw lañ. te jàppale bi xam nga bu dul làmb nii jàppale bi du demee noonu. ñun boo ñoo koy jaayante xam nga di ko dund quoi. kon autorité yi leen di jàppale bu ngeen amee combat rek lañ leen di jàppale. waaw bu ñu amee combat lañ ñu ëpp lu ñu jàppale ndax dëkkuwaay bu ñu dëkk la quoi dëkkuwaay bu ñu nekk la. Malika xam nga Malika mu nekk moo tax. ok waaw nañ bàyyi taw bi quoi bàyyi muy tontu bi. mais kon daal Aliou fi mu toll nii moom mi ngi daas fanaan di xaar rek. waaw maa ngi daas fanaan li waajal lépp. tam nañ ci yaakaar nag du yàgg dara waaw làmb dina ñëw quoi. balaa koor gi wala après Ramadan. non waaw am nañ ci yaakaar du yàgg yàlla baax na. am nañ ci yaakaar. dañ cee def koor nañ ci yàlla dool si doole rek. waaw nañ yàlla dool si doole rek tet bañ cee toog ñu am combat quoi dem bëri yi. mais kon daal bu ma la déggee daal kon lobby bi gars yi di wax ci làmb ji de yow da nga ko dëggal. dama seeti champion yu bari. lobby bi loolu am làmb ji dafa am ay lobby léegi boo ci amul maam wala nijaay pour nga am combat day xaw a jafe. waaw lobby bi looloo si am làmb daa am lobby. làmb daa am lobby. te ñooñu mbër yooyu ñuy wutal yoon ñun ëpp ñu ginnaaw gën a ñoo yaatu ginnaaw. ëpp ñu mbooloo gën a ñoo mën a jaayante. ñun li ñuy jaay si ay bolok ñun buñ ko xaajaan ko ñoom duñ ko jaay. te mbër yooyu la ñuy jéem wutal yoon. te boobu de mu neex. te boo waxee ñu naan la ñooy espoir seen dëkk te mënuñoo feesal stade te ñun duñu bëree mu neex buñu feccee mu neex buñu fee stade bi day ñun mosuñoo bëree te bañ génn si làmb ñu ne ñu tem non déedéet moo tax ñun làmb warta am moytonte quoi nañ bëree suñu biir ñun ay xale lañ ñun làmb lañ yaakaar nañ bëree te bàyyi moytonte bi mbëri mag yi ngay dégg si kaw bañ ci toolee dañoo jaayante seen yoon ñoom seen morom yi ñu bëree kalaafeeg yëpp muy neex waaw ñun làmb warta am moytonte quoi nañ bëree ñun làmb lañ am. kon daal bu ñu gisee loolu dafa bëgg a yàq làmb ji. loolu daa bëgg a yàq làmb ji. waaw ñun ay ndaw lañ daal ñun ñooñu toog ci tànk yi wala lu ñu war a nekk ñoon ci. waaw kenn ñu ne ay demal entraînement non déedéet chaque jour dañ ciy xëy di nekk. waaw. ba ci biir loolu tamit comme am na yenn affiche yu taxaw ci làmb ji. comme ba rek ci lobby bi. waaw souvent nga dégg benn affiche bu taxaw gars yi naan loolu yenn wul maanaa. waaw am na combat yoo xam ne jëluñu koy tudd mais. taxaw na fi ñu bari génnee ci amateur yi bari ñu lii buñu sañoon du combat lii mooy combat. waaw looloo fi am waaw combat am na combat yi fi taxaw du làmb. yaa may dégg ni ñu war a jël dañ leen a teggi di jéem a wutal gars yi yoon loolu làmb quoi. waaw ñu war a bëree nuñ bëree ñu war a bëree ñu xam ne waruñoo bëree. waaw parce que da ngay gis ku daanu ci benn jógee ci defet. waaw ñu wutal ko yoon mu jël koo xam ni tey bu ko daanee kooku mën na koo yëkkati feneen. non dëgg te bu njëkk loolu amul woon ci làmb ji. amul si làmb bu njëkk amul si làmb waa nag ñun mooy loolu quoi wax xam nga. bu njëkk ba amul. wante léegi gars yi xam nga rek làmb lébi léegi moo ko yàq. waaye yàlla baax ñu dañuy war a ne li ñuy nekk nii dañ ciy nekk. waaw. ci at yu mujj yi li ñu gis Malika ak Yëmbal la ñu bokk ci làmb. waaw ñun kenn mu ñoo génnee sa làmb. Malika mooy làmb Yëmbal mooy làmb Kër Massar mooy làmb. Boune mooy làmb. yaa may dégg ñun kenn mënuñoo génnee sa làmb ndax fi ay ndaanaan kese fi nekk. ay tonoor yu mun bëree. buñ génnee làmb di leen coow. xam nga ñun mënuñoo génnee sa làmb lu géej waaye am la ñu am lu Pikine am la ñu am.
lu parcelle am la ñuy am ñun kenn mënuñoo génnee sa làmb xam nga de la sa waale appel mbëri fi am combat ku si mel ni Jamzo di ko ñaanal yàlla ko suñu borom sigil tamay kon dam ko waa xam nga ndax làmb ji ñun waa ko bi dañ koo soxla bu dul dara xam nga ñun ñëpp génn dooleel ko na doomu dëkk bi la xam nga ñu si war a jàpp génn jàpp si ñun loolu lañ fi am autorité yi génn jàppale ko na doomu dëkk bi la mu ñu koo génne si dëkk bi xam nga di laa sa appel tamit Bulldozer daa am combat waaw ndigal waaw moom ak bërëda boobu bugguma sa jaatu bi ndax bërëda boobu daa ñàkk taalibe xam nga Malika bu muy classe Malika ku ko fi gënul moom gënu ko xam nga mbër mu bëgg a bëre ñooñu duñu ay moromam Bulldozer mi jël ko saa du moromam daa may dégg nu mu demee la moo tax mu jël ko xam nga moom daa bëri wax waaw moom daa bëri wax di wax rek waaw daa bëri wax di wax Bulldozer bu soobee yàlla la see suñu borom Bulldozer dina ko may ndam bu seedu guy loolu la ñuy ñaan yaa may dégg ndigal daa bëri wax di wax moom du dara moom daa mel ne sànni xeer bu rëy daal waa Malika moom Malika bu am na Bulldozer war ko woon saa jël ndax ba njëkkal dafa fi dara duñ sori si ay mbiram moom Bulldozer lay xaar di ñaanal buubaa tamit daa am ndam daa am combat di ko ñaanal ndam xam nga di laa sa waale appel tamit daa am jàmbaar yoo xam nga ñooñu xam nga suñu ndeysaan du yow mun la ñuy def waaye na suñu borom xam xëy na moo ñëwagul quoi du baaxam ku si mel ni buubaa bu yëmbal waaw ku si mel ni buubaa bu yëmbal di ko ñaanal tamit xam nga mu jige si loolu ndax ñun xam nga ñun buubaa ñun suñu dérel la quoi dañ koy ñaanal suñu borom jàppale ko mu nekk si lu mu war a nekk bu mu tiit ci dara nag bu mu découragé ndax ndaw la waaw na toog si tànk yi rek yi borom dina ñëw yàlla baax na di ñaanal bépp mbër bu fi am combat jàpp yëmbal Malika Buun Kër Massar yàlla ko suñu borom may ndam waaw ñaan ñëpp à travers émission bi comme yow champion nga porteur de voix nga waaw parce que ku ay mbooloo di topp yaakaar naa des fois di nga wax message boo xam ni ñu war dañ nga bàyyi xel actualité muy kaw Fallou Fall nga xam ni gis nga tey actualité bi ci cas de viol bi ñu ko jiiñ fan yi fu ñu dem émission ñu ngi koy laaj surtout ñu mel ni yéen yow sax boo ci doon indi sa xalaat ci lan nga ciy joxe ci côté message waaw ci côté viol yi ñuy jiiñ des fois ñoo xam ne ay innocent lañ quoi waaw ñun cas boobu noonu dañ si sabara wax quoi mais bu nekkul Fallou Fall ndax kaa yi demee noonu kaa yi demee noonu dafa bëri si réew mi innocent yi quoi xam nga day tëj lu nit jaay la doole tëju la ci prison bi say mbokk nar laa fàtte ci biir amee dégg nekkul seen coobare de ndax ñàkk moyen ñàkk ku leen xeexal mbaa ñàkk koo xam nga day téye micro di wax gars yi xam kii def naam deful xëy na lii dafa fës wante yàgg na fee am wax xëy na waaye Fallou Fall moom ñun suñu dere la na boo xoolee fii la dëkk dañ koy ñaanal quoi ndax luñ ko jëm noonu 5 ans nga tëdd ko gisoo papa gisoo yaay gisoo xarit gisoo mbokk xam nga bala boo leen gisee yow mën a su waaji dañ laa seet si xam nga bëgg laa tëjaat beneen 10 ans loolu laa metti waaw dinaan nag nguur gu bees mi na si jug jaaru kaa yooyu dafay bëri si réew mi nañ si jug quoi waaw xam nga ñu bëri ñoo leen di tëjlu ci biir jaaru kaa yi demee noonu moo leen bàyyi ci biir nañ gëstu ñu nekk ci biir ndax ñu nekk ci biir ay nit ñoo xamee ñi seen ay famille yaakaar lañ ñoo fa nekk yaa may dégg nañ leen gëstu quoi gëstu leen bu baax ndax ndaw yi dañoo sonn waaw loolu demee léegi yow balaa ñuy tàggoo rek am affiche boo xam ne mi ngi ci kanam coow li bari ci loolu muy diggante Franc ak Ama Baldé waaw Franc waaw ñaari combat boobu ñaari yow loo gisee ci affiche boobu daal mu war a dem waaw affiche boobu lamb la rek lamb la ndax ñoom ñaar ndeysaan dañoo liggéey ba war a dayee ku nekk mën naa daan sa morom Franc mën naa daan Ama mën naa daan tension bu bari bi ci am daal ndax wala lamb moo laaj loolu waaw lamb moo baaxoo loolu rek lamb moo baaxoo loolu ndeysaan lamb moo baaxoo loolu waaw dana gars yi gën a wàññi température rek waaw xam nga waaw da sa mère gañ quoi di ci ñaanal Sénégal jàmm daal moo fi xaj ñoom ñaar sa mère gañ bu daan baax na waaw ok léegi ñan ngay mot de la fin bi kàddu gu mujj gi ngay tàggoo ak ñi ngay sant waaw ak promoteur yi comme ni nga waxaat waaw kàddu gu mujj itam nga cité waat mbër yi nga bëgg gaay waaw cas bi yëmbal ndeysaan kooku suñu waay la suñu rakk la suñu lépp la dañ koy ñaanal torop yu mu nekk noonu suñu borom génne ko si xam nga albarka waaw da koy ñaanal xam nga bu mu découragé ndaw la cas bu découragé xale bu ndaw ga waaw laa mag sa kanam albarka kayre surtout waaw surtout kooku na ko dañ ko xaw a fàtte quoi kooku na ko lamb bàyyi xel lamb bàyyiwaguñ ko xel xam nga dañ koo fàtte te fàtte boobu noonu lamb ñoo jugoogul te Kaw Lac de Guiers dañ ko taxaw ba mu génn
Lac de Guiers dañ koo taxaw ba mu génn keneen ak keneen si mbëri ay mbëri mag da leen a taxawu ci ay genre peleñaay te ñëpp am licence génn leen te ñëpp am licence lu mbër bu mag bi dagg lu roi bi dagg si licence ñun loolu lañ dagg yaa may dégg 10 000 yu mu dagg ñun loolu lañ dagg nañ taxawu gaay ndaw ñëpp waa mbëri nekk ci suuf nañ leen di taxawu di bàyyi xel surtout albarka moomu moo ñu bëgg a yàgg ci biir te yaakaar a koñam dëkkuwaayam ay famam dañ koy yaakaar yaa may dégg nañ ko taxawu mu génn quoi te yàlla tax ñun suñu njaboot la si ñun la bokk mënuñu koo génnee sa làmb te ku bokk sa làmb ñun sa làmb lañ bokk kooku suñu njaboot la mënuñu koo génnee suñu biir xam nga nañ ko taxawu te yàlla tax waa waaw nañ ko taxawu président CNG bi Malick na si wax waa ak keneen mbëri mag yi Gris Bordeaux mi nga xam ne mooy suñu poste de voix waaw moom la gën a jege na si wax te yàlla tax bu si waxee keneen wax si rek lépp neex waa loolu la waaw tàggatoo bi nag ñooy tàggatoo li nga xamee di ñaanal ñëpp jàmm Sénégal jàmm wala te jàmmoo fi xëj quoi leneen lu dul jàmm xëju fi di ñaanal ñëpp jàmm ñun ay ndaw lañ ñun yaakaaruñu leneen lu dul làmb waaw xëy nga ñun yaakaaruñu leen ndeysaan làmb rek waaw ñun yaakaaruñu leen kon di waat adversaire daal ñëw ñun moo tax chaque jour dañuy nekk ci li ñu war a nekk waaw wante jàmbaar yi nañ xam ne ñoom ay jàmbaar lañ mënuñoo doon leneen lu dul ay jàmbaar te ñun ay jàmbaar lañ waaw ñun ay jàmbaar lañ ay doomu Malika lañ quoi te ñun buñ deewee ñun ñaanuñu yàlla ñu suul ñu feneen duñ daw laaku nag ñun Malika bii lañ ñuy suul te Malika boobu ñuy suul nag waaw ñun Malika lañu am. Malika am na lépp. waaw Malika am na lépp Malika yaa tout waaw di ñaanal tamit jëm jo yàlla ko yàlla may ndam nëpp waaw suñu waa ji waaw non moom du bàyyi bëre moom du mës a bàyyi bëre dañ koy ñaanal mu ñëwaat moom si làmb la bokk yaa may dégg si làmb la bokk pulum suñu mag la suñu grand suñu lépp ñun ndeysaan buñ xewlee ñun ndeysaan ñun moom day dagg itam dagg léppam di ñu yóbbu entraînement xam nga fa yara ngoon di jaar di bàyyi ay itam te moom ndeysaan te day liggéey rek waaw boo jógee entraînement mu jox la ndékk bu baax ba pare chaque jour di ñu boole di dëkk si di ñu boole quoi ñun bàyyi Seexul Xadim bàyyi Alxuraan day dëkk si di ñu boole di dayale mbër yi xam nga te loolu yombatul dañ koy ñaanal yàlla ko suñu borom suturaat te jàppale ko lépp lu mu bébét suñu borom kàttanal ko xam nga ñun li may wax ni sama xol laa ko tubee quoi si mel ni tam booy tukulóor suñu waay la kooku ndeysaan ku bëgg mbër la ku mbër dëkk bi la bëgg doomi aadama day jaayante ndax ñun bàyyi ci Alxuraan ay luur jéelee go ak géetu ga koñ ba bàyyi ñu kenn di ñaanal tam sama lonko sama xarit sama lépp lës day jaayante ndax man ndeysaan day bàyyi itam ndax man jëmm jooju bàyyi ci Alxuraan fépp fu may dem moo may yóbbu di yàq di jël alalam di ko def ci man lës waaw avocat bu fat maa ngi koy ziar ku si mel ni Nooreyni bu fat da baax bu fat Tamsir bu fat ñeneen ak ñeneen gars yi waaw yëgul buur tamit di koy ñaanal yaa na ko suñu borom waaw ndax moom boole quoi waaw dafa gars yi bàyyi xel quoi yëgul buur mooy ñëw moom si yoon bi gars yi waa Saint-Louis tamit waaw waa Saint-Louis dëkk bi amul waa Saint-Louis ñoo leen ziar bu baax waaw comme noonu Codé di la ñaanal tamit yow bu baax a baax ndax yow suñu nit nga waaw di la ñaanal bu baax di ñaanal tamit Big Diop suñu deret la quoi dafa xaw tawat moom waaw moom daa xaw a kii waaw wante yàlla baax na yàlla ko suñu borom suturaal ba mu mën a nekkaat si ay activem inshallah waaw di ñaanal Boy Niang bu Samba Ndiaye daa am combat Boy Niang bu Samba Ndiaye waaw fan yëpp ñooy ànd ku si mel ni moom ak Tibless jànkalaar Tibless day taal otom chaque jour ñu koy jaayante bilaay yi dem di internet Boy Niang waaw Boy Niang bàkki yàlla dinaan nag lamb ji nag waaw bàyyi nañ ko sa loxo pulum waaw lamb ji sa lamb la waaw ñoo leen génn dooleel saa waay Boy Niang daa war a am ndam ndax ñun suñu dere la quoi yàlla ko suñu borom sigil nga may ko ndam avril lay bëree na ñëpp génn waaw beneen Boy Niang bi tamit daa am combat la 13 di koy ñaanal tamit moom tamit yàlla ko suñu borom sigil nga may ko ndam di ñaanal ñëpp jàmm ndax waaw ñun dëkk bi si la jàmm xëj quoi ñun yéenewuñ kenn lu bon bàcc Alxuraan yéenewuñ kenn lu bon waaw ñun chaque jour su lu baax la ñuy dox waaw ku xëy na nag ku gis ne yow ñun si lu bon la ñuy dox waaw dafa xamul quoi ñun si lu baax rek la ñuy dox di ñaanal ñëpp jàmm waaw ñun ci dëkk bi daal waaw moo ngoogu bàyyi nañ ko seen loxo yaa ma gën a xam Pulum waaw présenté wul waaw Pulum Junior doomu réew mi la waaw seen ni maa ngi sant yàlla jur si yonent bi si sant sama gars yi toog yëpp ñoom Ali Farfata ñoom nëpp Jamso
borom combat bi ak gars yi fi toog yëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yow di la sant tey yow tamit bu baax a baax ndax da ngaa def déplacement ak dérangement ñëw ba fii te fii xam naa ne xaw naa xëcc ci yow mais teewul da nga ko jaayante ba yegg si ñu ngi lay sant si loolu bu baax a baax yow Aliou Farfane naka gars yi jël gars yi lu muy xaar ba mu bëree ba léegi waaw heure bu naa fekk xool mu bëree ba bëri waat gars yi di wiri waaw Seydina Mohamed gars yi dañuy wiri dañ bàyyi daw bi jël ko mu bëree moom bëri la am mbër bu bëreewul rek du mbër ziar naa waa kër gi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waaye Aliou moom gars yi dañu ko war a jël mu bëre parce que mbër moom buñu demee beneen mbër moom foog ngay jël làmb di bëre toogaay bi dafa yàgg te làmb xaarul kenn fekk yaa ngi am wér gu yaram rek da nga siy nekk parce que ndog-ndog dafa gaaw quoi dañ koy ñaanal suñu borom sutura ko mu am làmb yu bëri yëpp mu am si ndam si kàttanu yàlla waaw di waaj nag le 22 waaw incha allah yàlla na yàlla sutura defal ma ndam yaatal ci amul benn problème ñoo ngi leen di xaar ñëpp incha allah waaw comme ni ko gars yi waxee rek Aliou moom daanaan la dëgg yàlla làmb da ko war fay de parce que Seydina moom day génn mbooloo di ko topp mooy loolu kon gars yi daw laa ko gars nañ ko jël mooy loolu ay ñoom waaw yaa ma gën a xam comme que moom tuddul tur bàyyi ma aju rek mooy loolu ñu na ko gars yi jël mbër la barki leeru alxuraan te jàmbaar la barki Seydina Mohamed waaw ñun ay poos yu ndaw lañu yor ñun ñëpp ñu ànd si lépp poos bi waaw Aliou ñëpp siy dugg barki yàlla lu mu métti ñëpp siy dugg barki leeru alxuraan di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may combat mu am si ndam billaay loolu lañu bëgg de ak Jamzo le 22 incha allah ñu ànd si lépp billaay kulum waaw yàlla ko suñu borom may combat ñu ànd si lépp ak Boy Niang sama lonko waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm am na combat le 13 incha allah di ñaanal Aliou Farfane nag gars yi jël gars yi bàyyi leen daw bi i mbër la de barki leer daanu ngeen ni bañ jël leen ko yaa yi teggi pël bi la moom ñëpp ay xaar poos bi ñëpp si dugg barki yàlla poos yi ndaw lañ yor ñu ànd si lépp yow ah tos moom man bomba laay xaar ak Bébé Liss ñoom ñaar fu daan waaw ñaan ñoo kese laay bëre si arène bomba yàlla moom si yoon bi ndaw la quoi avenir dëgg bi la ndaw la na tegu fu mu war a tegu rek waaw ñu ànd si lépp waaw déggal ay magam bu leen déggalee comme ni ma leen dégg rek waaw yoon bi barki yàlla ñu ànd si lépp yow mooy loor ñaanal tamit xam nga xel mu sell di ñaanal tamit mbës sama lonko sama xarit yëkkati micro bi waaw yëkkati ko mais mbës xëy na waaw ay jàpp ko waa di nga ñaanal jàmm Samba waay waaw Samba tey daa génn waaw tey daa génn moo waroon ñëw waaw xam nga moom moo waroon a def émission bi waaw seen bi suñu seen la waa xel ma si teel ak TV waaw di leen ñaanal tamit si biir doon si bi gën a mag si réew mi loolu lañ koy ñaan dem ba doon télé ñu loolu lañ koy ñaanal ndax si bi suñu dëkk la dañ koy ñaanal xam nga mu doon si bi mag a mag dem ba doon yi télé lu ñuy dégg ji si réew mi loolu lañ koy ñaanal ko de ñoo lay jaajëfal bu baax waaw da lay jaajëfal bu baax nga yow moom si nit nga quoi waaw comme noonu ajo ko de ayca jaay mi ngi noonu jërë ngeen jëf mbokk internet yi doon topp seen bi di Xelum Sell TV jotaay làmb la woon ngeen ci daa ànd ak Samba mais tey xam naa dafa xaw a jàpp mais ñëw nañ fekk fi champion Aliou Farfane comme ni mu ko waxee na ko gars yi jël comme ni mu ko waxee na ko gars yi jël parce que mbër li mu wax rek mbër soo bëriwul da ngay day xaw a doy waar comme mooy seen métier nag nañ jëlante ay xale lañ te at yi dafa gaaw at bi du xaar kenn te sport tàggat yaram noonu la muy football lamb yëpp ci am ay at la rek ay âge la quoi kon mi ngi noonu ñu ngi leen di jaay jëfalaat bu baax a baax beneen yoon incha allah